ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm ci teewaay bi di fàttali rek ne comme ni ko président waxee defe naa bu ngeen fàttalikoo UNACOIS jàppoo bi mu gëjee am rencontre bu mel nii ak yéen la veille des élections la woon boobu itam li taxoon ñu defoon ko jamono yooyu dëkk bi ñu bari ragaloon nañ ci affaire u denrées alimentaires yi ne problème mu élection yi mën na tax ñu am ay jafe-jafe ci dëkk bi UNACOIS woote woon fii wane ne bu soobee yàlla ak yonantu ba ay membre am wala opérateur économique en général pare nañ seen bopp ba nga xam ne jàpp nañ ne fii ba élection yi di weesu incha allahu daara yi jàmm rek moo ci am defe naa loolu moo doon sunu mujj ak dajee ak yéen ñu dellu siwaat tey nag ci jamono joo xam ne mat na 4 wala 5 mois yoo xam ne gëje nañ waaye ñu dellu siwaat rek di leen nuyu di leen wax sunu tolluwaay ci dëkk bi sunu tolluwaay ci réew mi nga xam ne loolu sunu aada la ñun jamono yi nekk bu ñu amee lu ñu war a wax war koo wax public bi war koo wax sénégalais yi war koo wax autorités yi nii lañ koy doxalee loolu moo tax tey ñu ñëw fi di leen wax ne leen UNACOIS jàpp na ne alternance yi fi doon am yëpp di ko fi fekk beneen alternance amaat na fekk ko fi ci Abdou Diouf ci Ablaye Wade ci Macky Sall ba tey ñu ngi ci eeru Diomaye te loolu dafa normal ci démocratie am réew dafa war a am ay changement ci jamono yu nekk loolu bu ñëwee nag fekk ñu am réew am dëkk boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn ku nekk dox bi nga doon dox da ngay continuer di ciy dox loo ci war a defaraat sa toogaay boo koy defaraat itam du teree dëkk bi moom dafa war a dox rek ñëpp nekk ci. loolu moo tax bi président de la république bii ñëwee li mu njëkk a def muy acte boo xam ne rafetlu nañ ko dolli na sunu yaakaar mooy rencontre bi mu njëkk a def mooy woo secteur privé woo leen palais dajeeg ñoom wax leen bëgg-bëggam wax leen gis-gisam nu mu bëgg a doxalee ak ñoom. sunu président bi Idi Thiam ci ñi jiite woon délégation boobu ci la bokk nekk fa ak moom président wax ne dafa bëgg Sénégal gu am secteur privé fort uni muy mooyu am solo secteur privé boo xam ne dañuy am doole ba pare te dañuy nekk benn nee na loolu la bëgg ci ñun bëgg économique bi nationalité yi sénégalais yi yoreel ko seen bopp wala li ëpp ñu yor ko loolu nag acte bu fort la ci ñun ñu dégg ko bu baax muy wax joo xam ne dolli na suñu yaakaar bi mu koy def it yaakaar naa ne ci gouvernement bi ki nga xam ne mooy premier ministre di coordonner gouvernement bi ak doxalinu gouvernement bi yëpp mi ngi toog bu loolu amee nag defe naa ne li ci war a tege rek mooy acte boo xam ne bii dañ koy jëmmal mooy ñu jëfe ko ndax loolu dafa am solo waaye loolu li muy am solo pour ñu pratiquer ko il faut que mu am ay loi am ay doxalin am ay dialogue yoo xam ne mooy tax loolu mën a nekk ci terrain bi kon président moom bi mu ñëwee acte bi mu teg te wax ko ñëpp dégg ko defe naa ne ñëpp loolu lañ doon xaar ci moom te jàpp naa ne ñun day en tant que UNACOIS en tant que entité boo xam ne bii depuis ni ma leen ko waxee ñun ba ñuy xeex pour ñu libérer économie bu Sénégal ci jamonoy Abdou Diouf ba léegi jii defe naa ne sunu doxalin ak sunu taxawaay benn Sénégalais xeebuñu ci jamono yu ñu waree taxaw rek taxaw nañ kon li jamono ji itam lañ war a gën a taxaw te ñoo ngi taxaw ñoo ngi xaar état bi lii mu wax mu def ko acte boo xam ne bii dees na ko réaliser ndax buñ ko réaliser ñun ba mu ko waxee acte biñ ci njëkk a posé mooy mu daal di bëgg a jublu ne dafa defoon promesse ne bu jëlee réew mi li muy njëkk a def mooy wàññi daara yi mu collaboré ci ak ñun ñu liggéey ci ak moom liggéey boo xam ne bii yaakaar naa ne ñoom ñi ñu ko seqaloon xam nañ ne def nañ ci suñu devoir te loolu duutoon première fois ndax bu ngeen ko fàttalikoo le président muy Macky Sall bi mu ñëwee loolu la jëloon même décision jëloon sax décision def ci xaalis 30 milliards à l'époque ñu ne ko dencal sa xaalis mën nañ laa teg ci yoon woo xam ne wii bu soobee yàlla ak yonent ba daara yi politique bi nga ci bëgg mën nañ ci ànd ak yow tant que yaa ngi déglu li ñu lay wax di déglu li ñuy wax dialogue ak yow mën nga cee am ndam defe naa ne premier mandat am jeex na te kenn mësu fi dégg daare boo xam ne bii falaame na ci Sénégal ci deuxième mandat bi nag biñ demee ba ci murid gi
am na ay problème waaye loolu concentré la ci àddina bi la daa tàmbalee dugg ci Sénégal am ci depuis Covid jeex entreprise yi dugg ci beneen cycle mooy préparation élection ku ne xam ne 2021 ba léegi entreprise yi souffrir nañ ci Sénégal te li ko waral ñun ak yéen ñëpp xam nañ ko waaye terewut bi ñu négocier ci ceeb ci dëwlin ci suukar ku nekk gis na waar wiñ ci bay ndax ñoom ci seen bopp bi ñu leen wanee situation yi gisoon nañ ne ñun ñu def sacrifice rek mooy mën a tax liñ bëgg am ñu nangu def sacrifice boobu boole kook ay mesures en accompagnement yoo xam ne état moo ko war a dem defe naa ne tey bu ngeen ko xoolee ngeen dem ci terrain bi ceeb 375 000 francs yi état waxoon ñu jaay ko en gros sunu membre yaa ngi jaay lu ko moyen te loolu lu ko waral mooy lu favorable ci marché bi rek ñun bëgg nañ koo séddoo ak consommateurs yi bëgg nañ koo séddoo ak sénégalais yi loolu suukar defe naa ne fan yi ci gannaaw déggoon ngeen coow lu bari mais ci jamono yooyu booba ñun en tant que opérateur amuñoon DIPA yuy mën ñu permettre ñu daal def importation defe naa ne fii ak semaine passée ñaari semaine matagu ko bi ñu génnee DIPA yooyu jox ko ay acteurs tey jii boo demee ci marché bi suukar foo ko soxla am ko te prix bi nga xam ne moom la ñu indiqué ne moom la ñu war a jaay sax ñu ngi koy wàcc loolu li muy tegtale mooy ni ñun ay patriotes lañ ay sénégalais lañ suñu réew rek moo ñu ñor am na kenn ci ñun ku daan wax naan sénégalais ñun foo mën a tukki boo fa jëndee mbubb doo ko bëgg a sol sénégalais rek nga koy bëgg a solee loolu moo nekk ci ñun moom la ñuy def fu ñu toll moom la ñuy def réew mi nag xam naa ne man ci wolof bi dina am loo xam ne lii du ma ci àgg ci détail bi mais ki nga xam ne mooy def français bi dana ko gën a yaatal ndax tey jii am na ay axes yoo xam ne wax naa leen problème mu daara yi liñ ci liggéey te bëgg a continuer di ko ci liggéey loolu nag day ànd ak état bi fi nekk di toog ak ñun di wax ak ñun ndax expérience biñ ci am dafa am solo ndax fii may waxee ak yéen lu mat quantité ci ceeb lu mat 3 mois consommation am na fi te ëpp na valeuru xaalis bi ëpp na 300 milliards te état def ci benn dërëm ay acteurs sénégalais ay opérateurs économiques ñoo ko fi indi def ko fi ay stock pour sénégalais yi mën koo jëriñoo sous région bi yëpp boo fi demee Sénégal moo fi gën a yomb tey prix ci ceeb ci dëwlin ci suukar loolu nag sénégalais yi koy def mu nekk seen métier ñoo am ay entreprise di employé ay milliers de personnes secteur boobu état bu fi mën a ñëw ak loo mën a am politique programme defe naa ne li nga xam ne mooy la ñuy séentu ci yow mooy nga toog ak ñooñu bokk ak ñoom stratégie boo xam ne bii ñooñu seen entreprise yi dara du ko mën a empêcher day gën a améliorer waaye du dellu gannaaw ndax li ma leen wax nii lu am solo la loolu ñu def ci ceeb def ko ci diwlin def ko ci suukar ñu ngi koy def ci yeneen am na ñoo xam ne sax ñu ngi ubbi ay entreprise yoo xam ne industrialisation bii ñuy wax jiitu nañ ci état ñi ngi ciy def liñ man li ñuy xaar rek mooy état gën a jegeek ñoom gën a déglu leen gën a xam seen man-man gën leen a mën a jàppale pour réew mi mën a gën a dem ci kanam yëg ngeen ne situation yi depuis ay weer wala ay semaine wala ay fan marché yi itam problème am na fi tàmbalee ko ci suñu rakk yeeg suñu jarbaat yi ñi ñuy tuddee ambulant ak i tablier ci place yi nga xam ne ci lañ nekk di ci liggéey loolu moo taxoon ñun li ñuy séntu ci modernisation des marchés defe naa ne il faut que ñu toog ak acteurs yi ndax nit fu mu nekk di liggéey ba lañ ko faa jëlee war nañ ko wax ne ko fii nga war a jëm wala ci lii nga war a jàpp te grâce ak opérateur économique kon war nañ leen a njukkal war nañ leen a gërëm mais war nañu tàllal loxo bi président de la république tàllal loxo secteur privé ñu matérialiser ko war koo jëfandikoo ndax Sénégal jëm ca kanam en tout cas président man dama bëggoon a wax rek ci grande axe yi defe naa ne bu ñu joxee Ousmane mu def français bi danañ ko mën a gën a yaatal te yaakaar naa ne daje bi du yem fii ndax war nañu mën a dem ba ci média bi gën koo yaatal ba am ay plateau yoo xam ne yi dana tax liñ bëgg a exprimer gën a leer ci bopp sénégalais yi man daal loolu laa amoon lu may wax maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatulah